waaw gis nañ ni waaw Bougane Gueye Dany diggante ak Macky Sall diggante nguur gi boobu léegi ñu ngi koy lalal ay ndëgg sërëx ñun ñëpp maanaam wàllu fiscal du ci après ne diw fayal fiscal ñu tëj ko dañ ko war a jàppale parce que nekkul ni maanaam loi bi daa war a général quoi nekkul ni ku àndut ak Macky Sall rek dañ la war a teg indi la ay ndëgg sërëx ku ànd ak Macky Sall ñu jëlale la parce que boo xoolee Bougane Gueye Dany coono bi muy daj bu fekkoon ne mi ngi ànd ak Benno Bokk Yaakaar dina bokk télé yi jëm ci kaw télé yi nga xam ne ñu gën a dooleel donte dëgg si la ñu koy def yëpp mooy bu Macky Sall lalee plan bi mu lal plan dénoncé Macky Sall ni Macky Sall def nangam Macky Sall def nangam yooyu nag ñooy tax nguur gi di jëm a xeex ak moom di jëm a kii parce que suñu nguur gi ñun utaluñu liggéey nañ ko wax wala bu ñu lay jox liggéey bu bon lañ lay jox te seeni nit la ñuy tànn léegi nag ñi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu ba am seeni entreprise am seen moyen bopp ubbi ko Sénégal jël ay ndaw Sénégal di si liggéey leen teg si conditions yu baax di am dara di gagné seen vie di yóbbu seen kër amaana ñooñu àndoon ak yow nga bëgg leen a faagaagal kooku day xaw a doy waar waaw loolu moom ñu ngi koy naxalu bu baax beneen bi si topp mooy xanaa li ñuy wax si wàllu waa Ziguinchor rek Cour suprême non ñun moom dañoo gëmul suñu bopp quoi suñu nguur yi dañoo jël suñu yëpp tay la ko ak ñi nga xam ne xamuñu leen Ousmane Sonko loolu muy def pour changer mbedd yi tuddee ko mbedd yi nga xam ne suñu doomu réew mi wala doomu Afrique yi loolu lu rafet la loolu moom lu rafet la parce que fii nii da ngay dégg ay avenue ay William Ponty avenue Roume waaye di déglu yoo xam ne si yow doo xam ay fédéral ba ñooñu nga xam ni buñ la nettalee seen histoire ak suñu maam yow da ngay bëgg a jooy sax ñëw dinañ tuddee suñu mbedd yeeg kii boo waxee ñaar ay kii loolu lépp nañ fi jëlee léegi itam mooy doomu Nafi Ngom Keïta bi ànd ak Sonko ñu daal Sénégal comprendre ma nekkoon seen taxaw seetlu jërë ngeen jëf.